bés bii moo taxoon man ñu tëj ma kaso bés bii moo taxoon ñu tëj ma kaso te ñi ciy coow yëpp mosuñ cee arrêté kenn ba Ablaye Wade dikkee waa Kaolack yëpp dañoo mere woon Senghor ngir tëj bi mu tëjoon doomu yaay Sira Mbodj di Wal Jojo Ndiaye moom lañ tuddee lycée bi Saalum yëpp bàyyi Senghor dem ci Ablaye Wade Senghor daal di wax Babacar Ba ne ko yaa ngoog banque baa ngoog yaa yore finance yaa yore économique ne Saalum yëpp delsi ci lañ tàmbalee ji joxe ay auto Scania ay Fiat ay Berlier ñëpp delluwaat bàyyi Ablaye Wade ñëwaat ci Senghor man ñu defloo ma benn conférence ki ko jiite woon mooy Ousmane Ndiaw Ngisali damay wax lu wóor tey damay tudd boo jógee service de mine balaa nga yegg seulement ABC fi ñu def poteau solaire yi fi mu jàddee kër googu kër gi ci tego fa la njëkk a def congrès bu PDS jàmbaar la woon moom Ousmane Ndiaw Ngisali bañkat la woon ku dëggu la woon ñëpp beddi nañu Ablaye Wade ba mu des moom yal na ko yàlla fay yii ñuy def bu kii faloo nga dem fale jëfu naa fekk la politique booy dee tam na nga nekk fi nga nekkoon rek ma def conférence boobu keroog laa dal Senghor ci bés bii la woon bésu Tamxarit ma dal Senghor ma ne Senghor dafa dikk di yàq Noël ñu jox xale yi juróom-ñett fan juddu Isa jullit duñu leen may bési gàmmu te téeméer boo jël 95 yi ay jullit lañu kon ana suñu lislaam Noël ñu jox xale yi juróom-ñett fan ñuy bànneexu bu gàmmu Seydina Muhammad dikkee xayu xalqillaahi kenn du feetu bu Pâques dikkee ñu may leen 15 jours def 15e national de la jeunesse xale yi di fo rek di caay-caay te bu Tamxarit dikkee duñ ko feetu fête des pères fête des mères Toussaint Ascension Pentecôte ba fête des morts ñun Kazu Rajab duñ ko feetu Laylatul Qadr duñ ko feetu nisfu Shaaban duñ ko feetu ma ne Senghor dafa ñëw ngir yàq diinay réew mi te waxoon na Paul VI ne mënumaa def Sénégal ñu ay catholique mais mun naa leen def jullit yu réere seen diina Paul VI la ko waxoon ba Paul VI demee ci la Jean-Paul Ier ñëw après Jean-Paul II ñëw après Benoît XVI ñëw après François ñëw argentin bi li may wax dara réeruma ci ba ma waxee loolu fii moo gën a neex foofu ba conférence bi jeexee maa ngi sol sama yooyu téye na tey moom asamaan si buy daanu maa koy téye yëguma bi auto police daal di gaare natt yàlla moo rëy kere ki ko doon dawal sama wóllëre bàyyi la te mënu ci dara moo tax armée dafa métti alaaji góor gi wage yàlla nañ ko fekk aljana moo doon dawal oto bi boo ci duggee doo fay maa ngi ne nongu ci biir oto bi waaw alkaati yaa ngi ma wër yooyu ay dal Senghor yow da ngaa def moo ñëw ci police bu Kaolack ndeysaan ñoom alaaji Olu Samb bu garabu lawbe moo njëkk a def jàkka foofu yàlla nañ ko fekk aljana ñoom njawar alkaati loon mi ngi dëkk weti lamb manga Diouf la de arène manga Diouf yal nañu yàlla fayal kookale ñoom góor gi duut sëy keroog ci la nañ ko génn ci police bi keroog dafa yekkal commissaire bi lu mel ni xeme keroog lañ ko jël ñu yóbbu ko gouvernance moom nekkatu ci police bi mu ngi nekk garab law bi alkaati yi sama wóllëre ba yëpp ñoom alaaji Jibi Kama bu gànjaay yàlla nañ ko fekkee aljana ñëpp génn Pape wax nga la ëpp de Pape Senghor kenn du ko laal mu ne te muy laal Seydina Muhammad bu laalee yonante bi ma laal waaw ci lañ soog a yónnee Cheikh Lay moo nekkoon chef protocole bu Senghor sama wóllëre baal ñu naan ko Cheikh naa Lay ba mu moom ak Senghor ñoo doon ànd après Abdou Diouf après Bruno Diatta ñëw moo fa nekk léegi ñu ne ma ràpp kaso baaxul de lu raglu la lu métti la boo toogee doo taxaw boo taxawee doo toog sëñ bi comme wóolu dafa xamante woon na Senghor boobu ñu ngi Dakar waaw mu ne comme doomi góor gi la nañ ko bañ waaye wax na lu ëpp de Senghor kenn du ko wax lii de ñoom catholique yëpp ñu daay dajaloo ñoom Paul Boulon ñoom André Guillabert tubaab la woon catholique la woon ñoom Émile Badiane bu Casamance catholique yi nekkoon ci gouvernement bi yëpp di gësam Senghor pour nañ ma tëj ci bés bi wallahi tey la gën a neex
Cheikh lay ñëw Senghor ne na waxal sa doom buy wax waareem bu ma tuddati mu ne ko papa dégg nga mu ne dégg naa ko mais danga ko def mu ne ko déedéet mu ne déedéet Cheikh lay mi ngi nii mu ne ko déedéet Cheikh lay dellu ñu bàyyi ma man mu daal di ñëw semaine bi ci tegu weti police Ndorong ma defal bu beneen conférence ma daal di ko dalaat ñu tiral ma tepp Senghor ne boo demee mu ne Cheikh lay boo demee na nga ne góor gi doom bi dafa waaye di na ko yóbbu ñu faj ko sëñ mu ne mën na juruma doom bu dof juruma doom bu dof yàlla na yàlla fay ko kon ba léegi ki ma njëkk a jox dossier yi pour Tamxarit nekk feet ñu ngi ko tuddee Ibou Diop Lira boo ñëwee bi arène Thiéma ñett guy yi bitig bi bii julli ci kaw guy yi moo nekkoon directeur école mu ñu dee CFP wala ci Kasna ji ñaareelu soxnaam ak sama mag ñoo doon borom moom laa jox dossier bi dossier yegg ci ku baax ki borom xam-xam bu rëy bi koo xam ne mu am téere ak mu amul téere moo yem ci moom bu amuloon téere tamit dafa yox ku yàlla baaxee xam ngeen ko kay mi ngi Iba Der Thiam yàlla na yàlla fay ko Iba Der jàmbaar la Iba Der góor dëgg la ci lañ yóbbee dossier yi assemblée di ci xeex ba Tamxarit am feet waaye Tamxarit kenn daaw ko feet kon bés bi buñ demee ba koy am feet dama ci am paar man ndax man la ñu tëjoon ngir bés bi kon bu ñu naan suba mooy Ashura tey mooy Ashura bu tey nekkuloon Ashura du ma ko def man kenn ci Sénégal la ñu tëjoon kaso ngir bés bi ci ginnaaw gu ñu arrêté waat ma foofale fekk commissaire Omar Niane Mbow moo fa nekk dafa toog ñu daal di ma andi ñu dem ne ko ki doon coow jàpp nañ ko de mooy sama ñetteelu jàpp ñu andi ma ci bureau ba mu siggee xool mu ne Pape kan moo la fi andi ma ne ko lu yaa joxe ndigal na nañu faan ma ne yàlla tere moom sama wëllëre bàyyi la woon sama papa këram la doon wàcc mooy commissaire Omar Niane Mbow yàlla nañ ko fekkee aljana yaa rabbi kon li ma bëgg wax mooy bu leen am tiituwaay yéen xale fa ñu jëm Moustapha def moo koy fàttali ku ragal bokk ci ku yàkkamte bokk ci lépp danaa ko yenu bu ñu saagaa baax na bu ñu xastee baax na bu ñu ŋàññee baax na bu ñu ne dañuy rey baax na bu ñu ne dañuy tëj baax na waaye wallahi baatu laa ilaha illallah bi nekk sama xol kenn mënu ko fi jële ay Facebook nañu saaga ay Twitter YouTube ay WhatsApp ay nangam lu neex doomi aadama nañ ko waaye wallahi diinay Seydina Muhammad bi ma dee ngeen war ma rek lay def bés bi ngeen may gunge bés wa dana fekk yéen a ngi jooy waaye man maa ngi ree ci yàlla jéemu maa rax yàlla ci dara bés boobu bés bu rafet lay doon bésu siggi lay doon ci yéen ngeen ñaanal ma mujj gu rafet na ngeen ma toppatoo na ngeen ma sikaral na ngeen ma yóbbu sama dëkk bi ma tëdd foofu Cheikh Ibrahim sama ndénkaane mi ngi noonu du neex sa nopp waaye sama ndénkaane mooy loolu nit ki bu faatoo faatu yi ni dafa du benn am na ñoo xam ne balaa ñuy faatu danañu wocc yàq seen yére yëpp ñii danañu kabina yàq seen yére yëpp du ñàkk teggin dafa am ñu fi nekk dégguñu olof bu baax sama mbokk Guinée yi sama mbokk Mali moo tax may xaañ du ñàkk jom ci man de waaye bëgg a jottali risaala al muhammadiyya yàlla moo ne woon maa muhammadun illa rasulun qad xala min qabli rusul afa in maata la yàlla bu muhammad dee yàlla kenn ëpp ko teggin waaye ngir leeral dana am ñoo xam ne balaa ñuy dee ñu yàq seen tubéy ñii saw ñii kabina ñii bu ñu deeyee dañuy ngeleju ngir dañ doon wax lu bon ñii bu ñu deeyee dañuy ŋóobi ngir dañ doon lekk lu bon ñii bu ñu deeyee seen bët dafay jël ngir dañ doon seet lu araam ñii bu ñu deeyee seen loxo dafay ŋooko ngir dañ doon jël lu araam ñii bu ñu deeyee seen naq dafay xóot ba nga mun cee dugal sa loxo ngir dañ doon njaalo ñii bu ñu deeyee seen biir day nekk kamb ngir lu araam liñ doon lekk ñii bu ñu deeyee seen tànk yi dafay rënke ngir dañ doon dox jëm fu bon moo tax boo dee say doom lañ la njëkk a jegeñ ñoom ñoo mën a sutural sa awra dëgg-dëgg kuy dikk soog a dikk bésu tey gi bàmmeel yépp malaaka yi dañ ciy dugg seet barge bi nekk sa baat gisoo journaliste yi barge yi ñuy def seen baat
kenn ku nekk dañuy def bat sa baat ñaata yoon nga mus a fen ñaata yoon nga mus a wax dëgg ñaata yoon nga mus a njaalo ñaata yoon nga mus a séy ak sa soxna ñaata yoon nga sàcce ñaata yoon nga saraxe ñaata yoon nga demee ci lamb ba ñaata yoon nga demee ca baal ba ñaata yoon nga demee jumaa ja ñaata yoon nga yépp wa kulla insanin alsamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu mansuuran iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka yéena ko wax de hasiban at bu nekk tey bii dañuy ñëw ci bàmmeli seet sa baax bu fekkee am na ku la jéggal ñu fomp benn bàkkaar bu fekkee ña nga tooñoon jéggaluñu la ñu daal di ko maintenir encore amoon nga téeméeri bàkkaar tooñoon nga oustaz Omar Ibrahim jéggal na la ñu fomp benn nga des sa 99 tooñoon nga Cheikh Abdul Qadir Camara nee na comme faatu na jéggal naa ko ñu fomp beneen nga des sa 98 waaye nag ñi nga tooñoon ñëpp dee te jéggaluñu la bés bii bu dikkee ñu seetaat sa kay naa yow de amoo chance ñu delloo la ko yawmal qiyaamati boo génnee rek amatul lay iqra kitaabaka jàngal sa téere bi la ñu def li ci nekk yëpp yaa ko def safara ngo kon bés bi boo ko fausee foo jëm ñaari tabaski sax baaxul waaye moo tax na ñaari tamxarit ñaari korite sax baaxul waaye moo tax na ñaari tamxarit tey mooy aliful wusul mooy basmala moom rek moo am alif ci kaw loolu la ñu tuddee aliful wusul waaye tomb ga rek doy na kon dégg nañ ko bés naka tey la yàlla jéggaloon yoon ci yàlla Adama